أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فأجب دعوتي ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي يسر ولا تعسر sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa ma nekk marwataak safa ak haqi am dil Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak haqi mboolem ay rakam ak haqi seen baay yañu am ak haqi Seexi Bamba am ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murit yépp a ngi tuub tey réccu bàkkaar yi ni jóob balu nu bay du góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mboot te sag njaboot tawat gi loot ñu def ma ab antal pareet may lapputoo waa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi noo ma woo na tawatal te bun woo sawlam mi ñay waw xarnu bi tey jii ma wax dani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni yareet ci sama xol ji xarnu bi te bul ma tànkam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga déggal xarnu bi te bul ma tànkam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga déggal xarnu bi jooyu perantal lanu jooy boonu fabul leenu ni wooy kunu yafal bande fi kuuy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay ta noo ngi raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boon nga la daam rogani mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boot ñoomin ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi tafa murid yi suturaal matali jàkka ji ñu naal foto yu dolli seen alaat ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am dil Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolli marwataak safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murit yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addi yaa ngi booy sëriñ bi geesul xarnu bi mboolem murit yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addi yaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn man ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ñu daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na kër yi tiit bàkkaar bi tax na cër yi tuut
ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi xam nañ ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu rujal daanu daggal feesal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu defal daanu tibbal daanu leel reggal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi ñi seeni saggiku na ñi seeni gaay daggiku na ñi seeni gëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi an moo ne ndax mooy tane daaw mooy gën a far dellu gannaaw barab yooyu sax di naaw ay Mbàkke geesul xarnu bi way nanu ko toro yewaan amaa ku laa sarax garab bu daanu xob yalax Bambay na ñaamal xarnu bi garab gu mag bu nee jirim garab yu ndaw ya di jirim meññet ma sey mbir ma alam lii rekk a dal waa xarnu bi allahu akbaru zaman jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala ngaan ci ndabi mboolem xarnu bi allahu akbaru zaman jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala ngaan ci ndabi mboolem xarnu bi waayam du ñiit gaariiti laax du tilimbooy sagar di daa loxoom du gaarati ci baax ku weddi laajal xarnu bi waayam du ñiit gaariiti laax du tilimbooy sagar di daa loxoom du gaarati ci baax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii daman la gan ay saa di mbër moo manu gan yaaram la wuute naag sagan Bamba ko ñaag ci xarnu bi gëneeli daami gën na tuut xel mënu ko takk diroot baaxali maati daa yu xóot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul di fu ko raas fuk raas la raw na góoru faas sakkaañi tee xarnu bi moo jara way baña selaw guddeeg bëccëg baña nelaw baraw ña daa wayal celaw ngir la mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wute nga këriñ sëriñ si yaa doon seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fatafoor sondeel du mel ni lumière jant la moom faw xana weer leeram nga tiim na xarnu bi